الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام. السلام عليكم. lii waxtaan la du jàng kii su ngeen ko déglu day wóobe waxtaan la ay waay dimbali leen ngir sëñ Tuubaa xanaa loolu sax ñaa ko ñaan xam naa noppi leen ñu noppam yàllaa ko man xam nga fu mu ko mane ca armée leen tëral ñëpp kenn du jóg waaye nag sarx leen mu ngeen noppi. wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi xam naa ba dañu dugg ci waxtaan wi dañ leen di jébbal sunu xarit bi sëñ Moussa Sène dëkk fii ci Touba Toul ci Ndondol di jàngale école sëñ Mourtala bi nekk ci Xombol di fay dajeeg moom aju mu ci nekk fay jàngale bu lay dugal jox ma def tuuti rek bu duñ ñu incha allah bi soog a dikk ci waxtaan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di jiital ci nuyu bi borom dekk bi ak mbooleem kilifa yi fi nekk léegi ci suñu yaay yi nga xamante ne ñoo fi teew ak xale yi fi nekk yëpp kenn ku nekk ñu ngi lay nuyu di la baal ak di la balaal di jégalu it kàddu yi ñuy yëkkati ci kilifa yi rek. ginnaaw loolu jotaayu diine dafa baaxoo bu ay jullit daje ñu jël kenn ci mbokki taalibe yooyu jéem ñoo ñu yokk mu jéem ñoo jubbanti jàjj ñu tegaat bi ci aw yoon parce que doomu aadama dafa manqué dafa manqué loo nga xamante ne bu ko bàyyee noonu rek dana def loo xamante ne sax xëy na bëgg woon ko def moo tax yàlla subhanahu wa taala wax ne baada auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim fa zakkir fa in nafaati zikra fàttali kon toujours daa war wax ji nag jëriñ muy gudd dina leen di présenter rek suñu conférencier bi muy Cheikh Abdoulaye Diong voilà comme ni ñu ko wax xamee Abdoul Khadir Diong xam ko ci jiir yi toujours it doomu aadama day laaj kii wax ñu xam moom mooy kan ngir wax ji muy wax ñu mën a rooti ci moom ngir mën a jëriñu loolu la conférence bi jëriñ ñun moom bu ñu présenté suñu bopp xam naa ne ñu bëri xam na moom jaru ko kon nga xamante ne moo ñuy conférencier moo ñuy waxtaanal comme ñu ko xamee mooy Abdou Khadir Diong moom fi mu commencé jànge ñuy commencé jànge ndaam wax tuuti ci jaar-jaaram ci wàllu jàng ak jàngale xëj na muy jaar ndaam foofu la commencé dal jàng ci institut Al Azhar bi nekk ndaam nga xam ne bokk na ci école yi Sëñ Mourtala jëkk a sos ci Sénégal foofa la amee diplôme primaire am muy entrée en sixième foofa li la amee BFEM am muy ñaari diplôme bi mu jógee foofu la dem Dakar ci benn institut bu ñu tuddee Tafsir Amadou Ba foofa la amee baccalauréat am bi mu amee bac nag ci la ko yàlla xiwale nga xam ne
fu ko yàlla xiiwalewul rek doo am loolu mooy nga génn dem jàng li ñu ko am. di ko tàmbalee ci suñu nijaay ji nga xam ne mooy Modou Mbaye te yàlla def mu jiitee dëkk bi ak mboolem ñu ngi ko dénk ñoom Cheikh Jong ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci dëkk bi waaye di nuyu it sunu bàyyi boole aan mu jàllale vidéo bi ci mboolem ahlu aaneen yëpp fàttewuñu ahlu Thiamène ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo seq dëkk bi ci sunuy ndijaay wax ginnaaw bu Moussa présenté ba noppi damay présenté wu waat ci biir mbokk gi xam ne ñun ñuy wax ci mbokk gi lañ bokk ci ñaari wet nag dañ cee bokk suñu wàllu waajur bu góor muy suñu bàyyi Njaase Jong ñi nga xam ne mooy doom Masin Jong mi ngi doomu Paate Jong muy doomu ma Yaasin Joli bu dee suñu wetu yaay it Ayda Jong mooy suñu yaay doomi Daam Jong di Daam Ndaak mu Masin Alima kon jotaay bu ñu toogee di waxtaan dañ ci am mbégte ndax dañ cee bokk ñuy sant ñi fi teew ñëpp nag di wax ne jotaay la boo xam ne bu yàlla gërëm la waaye jotaay la boo xam ne it bu jar di def la bokk na ci li kiy tax may soññee ci ñu koy taxawal te mu sax dàkk insha allah Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci benn xadis daf ne saxaaba yi ëllëg yawmal qiyaam dina am nit ñoo xam ne seen yaram ya leer lay doon yére yi ñu sol leer lay doon ñu toog ci kaw ay sooroor yoo xam ne leer la yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ak mboolem ku fa teew di yëngu ci seen melo woowu waaye di laajte naan lii ñooy ñan lu leen may ji daraja saxaaba yi ne rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yaa rasulullah kon baaxee ñu mbooloo moom lan moo leen may boobu leer ak xéewal ci yawmal qiyaama mu ne leen ñooñu day du ñu ay yonant du ñu ay wàlliyu du ñu ay xutbu waaye yonent yi dañ leen di ñee wàlliyu dañ leen di ñee te ñetti mbir rek moo leen ko may mooy dañuy daje ngir yàlla lu mel ne jotaay bii dañuy ziyaarante ngir yàlla te dañoo soppante ngir yàlla kon ñu xam ne bis bi li mu làmbool ci cofeel ak dox mbokk ak àndandoo di dem xasida rasul xaadimu rasul ak zikrullahi am maam Cheikh Ibrahima Fall dajaloo di ko def nañ xam ne ëllëg dañu bokk ci mbooloo mu mee fi ci des mooy borom subhanahu wa taala dafay wax malaakaam yi nekk ci xadat ilaahiya ne leen su gisee mbooloo mu mel nii teew ngir di mu xasida yi wala ngir teew ci jotaayu xam-xam borom bi danaan malaaka yi xool leen mboole ma leen teew maa ngi leen di seedeel ne la ñu nekk gërëm naa ko daane yéen malaaka yi dem leen ngeen teew ci ñoom kon nañ xam ne suñu jotaay bi malaaka yaa ngi teew ànd ak ñoom kon loolu ab soññee la ci ñu gën a bàyyi xel bis bi bis bi dafa lamboo
diggante boo xam ne daf ñoo lëkkale ak waa Cilla mais Cilla buubu ak Cilla wunte ak Cilla Dakar ak Cilla Dan ak Cilla bul ak Cilla ngas ak Cilla soccaan ndax ñoo ngi rafaatal bés bi léegi dëkk bi ñi tànneel Serigne Ndiaga Sylla bi nga xam ne daf maa wóolu ma ki démb ma ñëw mu ne ma damaa bëgg soo demee ci bis ba nga waxal ma ne bés bii de man ci laa bokk ndaxte jàppee mu sama bopp ci yéen diggante Serigne ak taalibe bi waaye yéen leen jàppee ku ñu bokkal bàyyi seen yaay dañoo bokk bàyyi yéen ñii samay rakk yéen kon loola it faaw ñu joyal ko ñu gën a jàpp li ñu lëkkale ak ahlu Cilla te ñëpp bëgg a bokk ak ñoom ndax di ahlu Qur'an bis bi làmboo na ndox mbokk te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ba yàlla bindee mbokk dafa toog di jooy yàlla ne ko looy jooy mu ne ko ëllëg dañ may dagg mu ne ko maa ngi lay bëggalee ne bu ma dagg ku la dagg yow mbokk ma dagg la man yàlla ku la jokk yow mbokk ma ko jokk la man yàlla kon képp ku jokk mbokk yàllaa ngi lay jokk ku dagg ak mbokk yàlla dagg na la yow di waxaat benn xadis ne ñett ku ko bëgg del dox mbokk ku bëgg wërsëg del dox mbokk ku bëgg fan bu gudd del dox mbokk ku bëgg ak wér-gi-yaram it del dox mbokk kon ñett yooyu ku ko bëgg del dox mbokk te dox mbokk dara ëpp ci nag jataay bi ak bés bi ndax ñëpp ngi saafonte ñëpp ngi xamante kon bés bi yàlla na ko yàlla saxal waxtaan wi nag dañ koy tënk rek ci gën a waxtaane kan mooy Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu ngir ñu gën a xam kan mooy Sëñ Tuubaa ndax gën a xam Sëñ Tuubaa ak taxawaayu Sëñ Tuubaa ci xeetu Seydina Muhammadin xam ko day tax nga gën a sopp Sëñ Tuubaa ki gën a sopp Sëñ Tuubaa day tax nga gën a topp Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag ay maqaamaam xut bu la woon di mu jaddi waaye yàlla da koo may loo xam ne ci waroo ak bépp xut ndax Sëñ Tuubaa njëkk muy ñëw danay àdduna la sunu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall xamaloon nañu ne Sëñ Tuubaa mi ngi ñëw ndax fa nga xam ne fa la Mamour Anta Sali doon sàkkoo xam-xam ak ñu maam Ousmane Sy ak sëñ Abdoulaye Niass ba mu ñëwalee gaaral leen tarixa tijaan ba ko ñëpp jëlee dane Mamour Anta Sali yow jaru nga di ko jël ndax gis naa ci yow leer boo xam ne kën na ñëw ëllëg xut bu lay doon te dafa nar sos aw yoon kon Cheikh Omar Foutiyou Tall xam nañ kan mooy Sëñ Tuubaa njëkk Sëñ Tuubaa di ñëw li ñëwee moom Sëñ Tuubaa it ak wilaayam du ko judd walla indaale ko ndax Sëñ Tuubaa ci tuut tànkam ba bi muy bootu ci waajuram muy Maam Jaara Buso daana def ay kéemtaan yoo xam ne da ko daan def moom Sëñ Tuubaa ci tuut tànk kon day wane ne wilaayam boobu daf koo indiwaale mu ànd ak waajuram nag ci yar ak teggin akuk taalibe di jàngal taalibe yi ak ndongo yi ba Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam feeñu ko ne ko bàyyil njàngale mi rek am na leneen lu yees loo xam ne moom la yàlla digal nga war koo taxawee ndax njàngale kat yàgg na fi waaye taxul ba léegi yàlla am na mu bëgg ci ay jàmm kon nag dañoo bëggoon sa borom nee na nga boole ci li ñuy wax yitte mooy rabbi asxaabaka bil himma yaral sa taalibe yi ci yitte woo yàlla bëgg yàlla topp yàlla boo fekkoon ne rasulilah si wax ak Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul day dégg kàddoom te du ko gis
di teg kàddu di dégg kàddu yonent bi te du ko gis waaye cofeel gi mu am ci rasulillahi bés mu ne ko man de su ma sañoon dama lay teg bët ndax bu am na kiiraay bi dox seen diggante mu ne ko ah loolu day mënut a nekk ndax loolu dafa wees ña ma doon gis mooy samay saxaaba te jamono ji weesu na kon nag doo mën a gis li may dégg sama kàddu waaye doo ma gis te itam nga gis ma nag la mu laaj yéene mu ma la ko ndax nattu ba muy laaj dafa rëy rëy boo xam ne dina diis lool ci yow te bëgguma nga sóobu ko ba noppi te doo ko mën a àggale mu nekk ak yàqule ci yow sëñ Tuubaa ne ko su fekkee ne day yàlla mën na maa sàmmal bakkan bi fit wi ak ngëm gi ak jom ji mu àttan na ko mu ne ko akkoon kat su fekkee ne nangu boo sóobu day da ngay génn Touba dem ci beneen barab ndax Touba dangaa ñaan yàlla ñàkk ko ba nga xam ne dara luy safaan du la fekk sëñ Touba génn Touba dem Mbàkke Bari moom àggee Mbàkke Bari da Touba bi yónnee ci moom sàkku ci moom ak teew kon fan la ci yoo commencé kenn bu sëñ Touba di génn Mbàkke Bari ba mu ne fas wa si Modou Moustapha taxaw suñ Fàllu Mbàkke taxaw mu raay seen bopp ya daan ne leen dénk naa leen seen mag seen baay jam ànd ak tubaab bi nee na nag li tax ma def loolu ndax mën na maa toog ci kanam waaye loolu taxumaa jóg dafa am leneen loo xam ne moo tax a jóg te borom subhanahu wa taala moo ko sàkku ci man mooy sababu gaybati an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi daw li tax ma gën de weesuwul ne sunu borom ci boppam moo sàkku daraja joo xam bëgg na ma koo jox te mooy darajay xaadimu rasul bëgg na ma koo jox te bala ma koo jox war na maa teg nattu bii ma war ko wuti ci géej gi loolu mooy benn beneen bi ci topp mooy ëllëg yawmal qiyaam bu rasulillahi taxawee gàddu li nga xam ne mooy nañuy wax liwaawul hamdi muy drapeau ba nga xam ne kenn moo koy yor ci booba te yàlla ci loxo rasulillahi la koy teg ndax rasulillahi nee na man kat ëllëg yawmal qiyaam maay gàddu liwaawul hamdi maay njëkk a yëngal caabi aljanna maay njëkk a dugg aljanna mag sama xeet ñi ca jiitu mooy way ñàkk yi nee na keroog su boobaa man mi nga xam ne mooy xaadimu rasul dama bëgg topp ci ginnaawam ak sama xeet ak samay taalibe ba rasulillahi dugg àjjana mooy àndal dugg àjjana te mooy an akuna shafi'an fi qawmi ba ci topp nag mooy an akuna xaadiman fi ndaw mi ma nekk jëwriñu rasulillahi di ko liggéeyal ci xaside yi ak xidma ak tasaare lislaam ñett yooyu ne moo tax mu génn waaye daraja jooju njëkk muy àgg ci liggéey bi yàlla ji rafaatal na ko ndax nee na allamani rahman fi safina di annani xadimu zil madina kon garaatu xaadimu rasul bi takk na ko ci yoonu géej bi njëkk muy àgg ci géej ci paste boobu ak sufeel ak cofeel gu am ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Tuubaa moomu nag yàlla koo taam def ko ni mu ko def te mu soob borom subhanahu wa taala mu melal ko ni mu ko melal melal boobu mu ko melal noonu nag tànneef yàlla la bokk ko def muy kawtéef ndax moom kat li mu wax néew na wilaaye bu wàll yu mës a toog ci kaw àdduna di ko wax moo wax ne man day biraasu man baarazani biraasu man yu baarasul muntaqima baarizama képp koo xam ne da nga may léewaatu man xaadimu rasul mel ne yaa ngi dëkk yàlla li léewaatoo moom kenn musu ko wax
moo xam ne ilayya qaada Allaahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini man la yàlla woo matal loo xam ne mësula am tu du am ba faaw kenn mësu ko wax moo wax ne ida katabtu su ma bindee man ma xaadimu rasul ihtazza al arshul baaqi aras yàlla ji day daal di yëngatu di jaay wa sabbaha mu daal di sàmbaal malaayikati baax yi malaayikati borom subhanahu wa taala dëgg la de kenn mësu ko wax moo tax mu ne nag looloo tax ba man day xaadimu rasul ñàkk maa nangu ci xol day wóorul ndax kul man lam yuhibbuni qulub man lam yuhibbuni ala wajhi man ku ma bañ man xaadimu rasul sa xol du jóg ci naqari wala yulaaquuna wala yulaaqu maa ram wala baba te doo sàkku dara mukk ba am di ci yàlla wala ci rasulillahi loolu li ma ko mas a wax nee na nag man xaadimu rasul la fu ma toog doomu aadama yi topp ma sëñ Tuubaa daan def dëkk bu mu sos su fa toogee ab diir nit ñi musu ko mu jóg bàyyi fa dëkk ba dem dëkki feneen di bëgg a wéetal boromam waaye fi mu toog nit ñi fekk ko fa ne li ko waral nag mooy man day allahu yansuruni yàlla day daf may jàppale man yàlla ci sama lépp wal xalqu tatma'u nii mboolem mi daafoon yi duñ jóg di ma topp fil barri wal bahri moo xam ci jiiri ji la moo xam ci géej gi ñu ne ku lu tax sin bi mu ne daa naf'in bila dalal dama am ay njëriñ te aw ma ay lor loolu Sëñ Tuubaa léppam njëriñ ginnaaw loolu nag ñu wax ne kon lan la sëñ bi wax bëgg ñu ànde ko ñun ak Sëñ Tuubaa ndax it nag su bëggee ànd ak nit di ko topp da ngay xam la mu bëgg ak la mu digle sëñ bi fa tënk ak taalibe ci ñetti ponk dafa wax ne Tuubaa li abdi Tuubaa day muy aljanna ñeel na li abdin jaam boo xam ne saadiqin dafa nekk murid saadiq lahumu ci ñett bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati ñett yooyu mooy muy xidma wala bu sopp ma wala hadiya ñett yooyu bu ci nekk nag am na Sëñ Tuubaa di yaari nee na sama xidma day fa kullu man xadama nii aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara képp ma liggéeyee man Sëñ Tuubaa wala mu ziyaar ma man Sëñ Tuubaa yow yàlla na nga ko musal ci lépp loo xam ne mooy ay bakkaar ak i njuumte kon képp ku liggéey Sëñ Tuubaa xamal ne yàlla ngi lay baal say bakkaar xidma nag ñaar lay doon da ngay ñàq baa ñuqi ñàq mooy ñàqal Sëñ Tuubaa ci ab liggéeyam lépp luñ koy defal moom Sëñ Tuubaa ñuqi nag moo yëkk sa poos di joxe bu fekkee sopp Sëñ Tuubaa la nag xam nga xool léegi ne xool bi ma soppul rek ci ay jafe-jafe ngay nekk moo di ne yonent bi doon wax benn xadis qudsi nee na day man aadaani waliyan faqad aadantu lahu bil harb nitu yàlla képp ku ko bañ baa nga noonoo ko nekkatul yaa moom yaa yàlla kon dañoo war a bëgg Sëñ Tuubaa dañoo war a bëgg Sëñ Tuubaa nag nekk wax tuuti ci kanam ba ko ñetteel mooy hadiya hadiya ji nga xam ne moo tabax yoon wi ndax bu fekkee Touba dafa nekk ñaari lu dëkk tey ci Sénégal ginnaaw Dakar la ko tabax lépp bésu addiya addiya ji tabax jumaa ji addiya ñoo liggéey Touba addiya jooju nag Sëñ Tuubaa daa waxoon ay njëriñ yoo xam ne ku koy joxee moom addiya am na njëriñ yoo xam ne dañu koy déyalee bokk na te ku joxe addiya
addiya escalier la boo xam doomu jaam bi taalibe bi da ciy yéeg a jëm ci yàlla. nee na addiya yi da yokk daraja. nee na addiya ku koy joxe yaag sa maas yaa ciy raw. nee na addiya da yokk alal da yokk wërsëg. nee na addiya day woyofal sukuraat bu nit di faatu sukuraat fa su muy nekk addiya daf koy woyofal. nee na addiya day guddal aw fan. nee na addiya day joxe ay njaboot. kon yooyu yëpp sëñ bi nee na ñu ci biir addiya. yoon bi sëñ bi di ko tënk ci ay ponk. il faut que ne sama yoon wi day ñaar ku seq amul ñetteel mooy liggéey ak jaamu yàlla. liggéey ak jaamu yàlla daane àdduna ji ngeen nekk day sutura rek lañ fi wut te sutura ku ko bëgg da ngay nangoo liggéey ngir mën a am sutura. daane àllaaxira ji ngeen di wuti ni aljanna mu leen ko am mukk te jaamu leen yàlla. kon ñaar yooyu dañ koy sóoraale di ko bàyyi xel te mooy liggéey ak jaamu yàlla. moo tax noonu rajaa jannati bilaa taaati bi sunnatil maahi xururun aati yaati. képp koo xam ne yaakaar nga ne àjjana moom dafay daam rek dugg te nanguwoo topp sa borom Sëñ Tuubaa ne ñooñu àjjana ko moom. kenn képp ku daan ne Sëñ Tuubaa day loolu neex defal loolu neex waxal boo dee moo gàddu ñëpp si bi ne wax ma loolu de damaa wax ngeen dimbalee ma jaamu yàlla topp yàlla. ñu war a delluwaat ci yaraat njaboot gi ndax sëñ bi taalifa nañu ak xasida boo xam ne tuddee naa ñu ko daawul xaaj dañuy wax ni ñu war a yare njaboot gi teg leen ci yoon mu nekk wareef ci ñun. mu tënkal ñu nag yar mooy lan ci njaboot dañoo ko ne tariqatul adabi day rahmatu sagir kal abdi wal ummi wa tawxiru kabir wa jaal mislika ka nafsika sawa li ma ci xaalifin ala arshi istawa. nee na yoonu teggin ñett rek la ndax doomu aadama ñett lañu ki nga mag ak ki la mag ak ki nga tollool. Sëñ Tuubaa nee na ki nga mag na nga ko yërëm ki la mag na ko jox cër ki nga tollool na ko def sa bopp. nee na mooy ñetti ponk yi yar ak teggin. moo xam ne yaa ayyuha sibyaan yéen ndaw ñi day laa tastaxilu bu leen yittewoo anil hudaa lu am njub lu yittewoo leen lu am njub. kon ndaw ñi sëñ bi nee na nañu sàkku ci xam-xam tey tegu ci ak njub. jigéen ñi Sëñ Tuubaa dénk na leen ngeen gën a fonk borom kër yi. ngeen gën a fonk borom kër yi. daa waxoon kenn ci njabootam muy jigéen ne ko ñun ñi la seq de mu yàlla mi la bind ak rasulilah mi nga xam ne moo tax ñu bind la day ak man mi ñu wax ne maay sa waajur ñun ñetti ñëpp bi la xasee jox borom kër sa borom kër moo ëpp kàddu ci yow. daal ne borom kër yi bu leen def ay nawle def leen ay sang ndax seen àjjana kat mu ngi seen loxo borom kër yi. ndax yonent bi nee na jigéen de yi bu jullee julli juróomam isa sati maras xam saa julli juróomi mat ngay julli suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee di ko matal. su weeru koor ñëwee nga woor ko ba ci amee ngant nga fay ko waxuñu nag ñi wax ne duñ seq ak yàlla bor da ngay fay koor gi soo ci amee bor. boo jullee julli juróomi wóor weeru koor bi sàmm sa bopp ci mooy yàlla sa borom kër gëral ba dugg àjjana loolu addis bi wax. kon naka tey ngërëmal borom kër sàtt la jigéen sàtt la ci jigéen mu dugg àjjana. kon nañ gën a foog borom kër yi nañ leen def ay sëriñ su fekkee bëgg nañu la ñoom maam Jaara Buso amoon kon nañ leen
gën a topp borom kër yi. fi ñu daanelee nag mooy ñu xam ne jaamu yàlla ak liggéey jaamu yàlla ak liggéey ak doylu daa bu ñu Sëñ Tuubaa def ko sëñ man damaa bëgg nga nekk sama baay ak sama yaay ak sama nijaay ndax amatuma baay amatuma yaay amatuma nijaay mën na ko jaru ko da ngay dellu fu nga jóge woon nga def sa yaay muy jaamu yàlla nga def sa baay muy liggéey nga def sa nijaay muy doylu loolu da soo ko defee ñoom ñëpp mën nañ laa wuutu ci say wàllu kon loolu lañ bëggoon a tëjee waxtaan wi kon nañ gën a góorgóorlu ñu gën a sopp Sëñ Tuubaa gën a ànd ak Sëñ Tuubaa waaye gën a góorgóorlu ñu gën a bokk suñuy waajur gën a jàpp suñuy borom kër te gën a yar suñu njaboot loolu daal mooy dénkaane bi di ñaan yàlla nag yàlla fekk lañu ko at yu bare bari ñu di ko teewee di ci ànd ak yéen kenn bañ a man at yu bare bari incha allahu kon mu gudd ànd ak wér ñuy gërëm jotaay bi yëpp nag sant jotaay bi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Serigne Djily